caneeru mbëggeel xam nga caneer nga gis làmp waaye yaa ngi gis leeru làmp bi mais yeggagoo ci làmp bi dëgg la caneeru mbëggeel su ñëwee dangay foog ne mbëggeel la loolu du mbëggeel tey ku mere nit parce que delloowu la sentiment rek bëggoo ko man mere naa mbës parce que dama ko message tontuwuma loolu du mbëggeel ki bëgg dëgg bu message rek day kontaan ne moom message na boo ko répondre nag du ko gëmee day tëb di dal mbës bàyyi naa ko lu tax dama ko woo wuyuma bëggoo mbës sa bopp nga bëgg yow li la naqari mooy ñàkk a tontu bi su la tontoon ku muy satisfaire yow kooku génnee ko ci mbëggeel bëggul beneen Rama yow lan la relation ak mbëggeel du benn relation vice versa la su ma la bëggee danga may yëg su ma la fonkee danga ma koy delloo su ma la respecté danga ma koy delloo su ma la dut fen bul ma duunal règlement yi mooy réglementé relation pour mu tegu ci yoon ba ñu xam ne relation bi neex na relation bu neex rek ci ay principe la tegu mbëggeel nag amut loolu mbëggeel ñaar moo koy dëggal ñàkk fayda ak ñàkk jom lan mooy ñàkk fayda ak ñàkk jom lan mooy ñàkk fayda mooy nangu loo warta nangu lan mooy ñàkk jom def lu la warul nit ki tiim la na la man bàyyi naa la doyatoo ma lu la war du ba ko soo ko bëggee da ngay ñàkk jom toppi ko dëgg la di jooy di neexal ba toog ci live bi naan laa diva baal ma man nangam na loolu la ñuy wax mbëggeel loolu ñàkk jom la il s'appelle mbëggeel amour ñàkk fayda nag mooy nit ki teg la loo tegoowul mu leer la ne yow Cheikh Ahmed mii am na gel xam nga gelam nga nangu koo sëyal parce que am na gel dangaa ñàkk fayda d'accord mais danga koo bëgg Ajaratu Rama bàyyi ma yow madame Dieng seytaane nga Cheikh Ahmed mii nga nopp am na gel te xam nga ne am na gel Cheikh Ahmed kii mu nopp xam na ne am na jëkkër mu ngi ci jëkkëram di sëy mu nopp ko loolu ñàkk fayda la di nopp jabari jàmm danga koo bëgg léegi nag mu am ay règlement yuñ teg yoo xam ne règlement yi su as far as love is concerned all those règlements are not true le fait que mbëggeel mi ngi concerne rek règlement yooyu c'est faux règlement yi mooy lan aada ngor jom diine bokkul ci mbëggeel aada ngor jom diine bokkul ci mbëggeel te société bi daf la ko obligé nga romb benn joon dënn ba jóg ci kaw mbëggeel dab la amatoo sago bu lay romb ngay tooy ñu ne la du jullit mënoo séy ak moom bul ko nopp ñi nekk Sénégal amuñu problème yi bëgg ko dul jullit de mais da ngay dugg Amérique gi wala Europe pour nga gis sa mbokk jullit problème la góor ñi ngay gis ñu jantal man laa bëgg xamuñu yàlla ak yonent nekkuñ ci lislaam ak Sëñ Tuubaa ak Baay Ñas te yow sa communauté sa société góor yooyu fa ne ñooñu nga mën a bëgg xam nga yàpp yu nooy yi may lekk Amérique amul Sénégal c'est pas mënuma koo jënd mais dafa amul añoo graisse geeg yàpp yi doo leen mën a xàmmee ba sooy dagg yàpp bi danga naan génneel leen ma graisse bi te muy loo bëgg waaw xam ko nag miin ko teg ci
waa léegi lii bu amee nga dugg Amérique wala Europe nekk sa Angleterre am sa benn góor goo xam ne mbës tama wax la dara ñi dàq tëddante dàq mën jigéen ci wax ju neex ak dimbale la jàppale la walaay duñ jullit. dégg naa dëgg là je confirme. duñu julli gëmuñu yàlla demuñ màkk mais boo leen doon mere ñu ne pat boo leen tooñee ñu baal la buñ la tooñee baalu la. dañuy infidèle te bu lal ba jotee dañuy jël seen bopp sànni sa xaj yow la ñuy tal sa karaw yi bopp bi ba sa cati tànk bi fépp la ñuy màcc bégal la ba nga saw sa bopp. waaye léegi lu neex lii nag nga miin ko lislaam na la bul sëy ak moom parce que du jullit. dëgg la. lii may wax ni ku mu dalul xamoo ko de. xam nga dafa am ñoo xam ne dañuy nekk Sénégal ay jullit la ñu naan yàlla tere ci àddina barki sëriñ Bamba du ba nekk ku du jullit taalibi yi sëñ Bamba la jege rek xarit. Maalu da ngay gëstu di gis ay murit rek. gis bu tartee taalibi sëñ Bamba la jege rek. waaye Mbadou boo duggee États-Unis. laa ilaaha illallah. amoo citizen. amoo green card. waa. amoo dara lu la génne. waa. te nga soxla sa bopp. lu gis. nañu yàlla jéggal waay. ma ne ko yàlla na sax di ñu jéggal rek nag. Mbadou waa di karag waa kon boobu. yee ñu ngi xaw a dee ci góor ñeeg jigéen ñi nag ma ne ko góor ñeeg jigéen ñi waa ni kër waa yaa ngi xaw a dee di. laa ilaaha illallaah wóppalaw. pourtant yaa ngi wax lu garaaw de da ngay nekk Sénégal doonu murit gëstu foo gëstu gis murit naan barki sëñ Bamba. damay gis xoolal bi ñu naan man jëkkëru murit laa bëgg muy naan café Touba di jàng xasida ma ne ko saraf xoone lii kon de yemal Sénégal murit bëriwul bitim réew moom taalibe Tijaana yam ak Laayeen Sénégal la bëri di fii ay nit a fi ne ay nit point ay nit. rawatina nag nga dugg ci réew mi gisoo ay murit gisoo ay Tijaan ba pare soxla green card. foo leen di gisee. soxla stabilité ci réew mi. ba pare sa yaram bu miinee naaj gisatul naaj da ngay gaaw a am dépression jigéeni Europe. la ngay wax africain du ko faale boo ko defee mu feebar ko weer. dëgg la parce que naaj amu fa da ngay soxla vitamine D pour yaram bi mën di fonction nga mucc ci dépression. dëgg la te bul fàtte ne yaruñ leen ba ñu yegg ci yenn dimension diine yi ba nga xam ne ku mel ni benn Cheikh Ahmed natt bu ñëw day ree rek yeggoo foofu nit rek nga ñu xañ la sa mbokk muy ñaari stress amoo naaj muy ñetti stress nga ñëw ci war a fay say devoir yoo xam ne xaalis la te amul ngir yàlla amul yow laa ko tuddee amul directeur amul barke sëñ bi sa bopp rek boo feebaree am nga conséquence sa crédit bu yàqoo am nga problème sa nangam bu yàqoo am nga problème loolu yëpp nga boole ko lenn li la gën a mën a soulager mooy góor gu baax bu set bu lay wax lu neex di la jege di la dëbb ba nga mokk lii day wàññi sa problème def ko 40% moins. dëgg la. diine taxaw na la déedéet bu dut laa ilaha illallah muhammadu rasulullah bul dem moo tax mbës bëri na ñuy nekk ci internet bi di xas nit ñi wallahi ñi leen di tëddee duñ jullit. dëgg la mais yàlla moo leen suturaal ñu ñëw xool nit ci internet bi rek tapotel la commentaire la lu leen neex dem ñoom bu ñu wéetee xam ne ne du ay jullit lañuy tëddanteel mais kenn jugé wu leen mais ñoom ñu ngi jugé ay nit. nit commentaire na ci man ma topp ko ba xam commentaire am bi gis drapeau bi gis dëkk ba mu ne xam nga bu ma la bëggee xam nu may def damay toog de estati suma waa ji ak a baax dama bari contact nit a ma naan xam naa ko. ba ma ko toppee ndeke moom faram bi mu dëkkal du jullit dëkk neen ñeenti at. far mu dëkk ak far bi ñu dëkk. waaw mu ñëw mu ne man caga laa waxi caga rek laa mais moom jëfi caga lay jëf. dëgg la jëfi caga buy njaaloo. xëy na man ci internet bi laay ñëw wax ko mu jeex ma dem. mais moom mu ngi dëkkal ku dul jullit pendant 4 ans. saay la. ba pare di juger nit ci wax yow yaa ngi jëf. waaw juum na waaye dootu ko defati de. dama am suma jot préparel ko def suma montoor bi sonné 2 heures ci guddi bu ma amee jot nii. ma toog 1 heure de temps di ko commentaire photo bu ne ma commentaire. baa bokkul ak ki nga fi yéegaloon tanaan day dem xaw ma la nag la xàmme leen ko. du moom